jaxal nam kom kol bu tol ni mom dem ba say dom dila jang nga koy bindal ay abata muy lire lol ko rew da nga am beñ ba am nokuma lol yow gis nga keur gi ni mu demé ñepp ma bañ te defuma len dara me yalla na daf ma djublu ci yow dag ma neex torop te en plus man ak yow xam nga dañu won bro ngeen rek la bëgg nak ñu xarito ma nek sa xarit nek sa tata xarit ah lol neex na mo gay ñuy waxtaan lo xam wax ma lu ma xam wax la suma amé sama lu may may la ko du deug deug la kay waya ngeen ngi dox jaamana fen ay ciem ngay nogo han ciem ngay nogo yow barki bi ginaar yu togg nak han nakay eh yow xam nga lu ma la yeugal yow mi yow fen nga fen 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 bay gëna xonku rek yow xam nga lan la sama dom ji nanga yowé Bogo ar ñu ruñé tamit eh xam nopi waxuma jow eh papa ñu dañuy waxtaan rek xana duñ ay dekkondo mané xam mané dekkondo tous dekkondo wol malaki deng nga ci alaaji sa yaay neeku fi café gi mo moko don tangal ndok leg mu jot dugal alaaji na na dem ñaka jom eh yow nak yow lay waxal bu fekke da nga yor sa boutique ba ku ñew nga ubil ko ku ñew nga lebal ko sama dom ji bokku ci nang ko baye tout tranquille deug nga li ma la wax bogo eh degluma boutique bob ya xam ni ñu koy ubbe ak ni ñu ko teje ndax sa yo jaxle ci man ngay ñew ma lay ubbi la ko teje ku fen ku fen ku fen kan mo fen alaaji man magum nga te jeri ba du wax ak kala ni neel pat rek yow te nan tacc mais bul dugg sax fofu wa garal yow ak sa dom bi ak yeb ñu bokku nday ñu bokku bay ci kër ni bokku ñu nday bokku ñu bay ya man na fen yow tamit ya ko dak fen pat bi ñu tuddu sama boutique ah boutique bo xamne yow sa yow mari fa ngay nané ñu tuddu sama boutique yow tuddu yow ya ngi moy sosol bi dedet yow ya ngi moy sosol bi man yow ya ko wakku lu yow ya ko wak da nga yor sa boutique bi moy mu wak la so sokla da ngay ñow ci boutique bi yow ya man na yow ya man na fen fan la ma soxla dara dem ci boutique ki nan ma ngi nan ha man bu may nan dama damay xam bu may nané man amna ci may nané man jongo mak faaj moko gëna wura ñaa ko ndambulër fuf taypin bi nga appona wagul deug waw da nga ma taypin bi nga appona bo kaabi day ndaw wag na deug yow bel mën nga fen do wax deug yow fi gis na la ki sa wax ci kan la waxal mu tok ak kala mu jigen bi do ko mak baye mu wax daan ak mom ci aduna bi la bokku ak diina bi ak jamono bi yalla mo na ñun ñepp mo lañu bokk mom lañu jaamu bari kay limu defu ni ay lu nga bokk nga jël sa doom nga bokk dawal ci bir bokk rek jago xam doom ji mako jur kenen juru ko yow mi tok fi ki di bu ki xat lamañu xale bi ak xelu xale bi nga waro tok ne ko li ngay def du yoon li tam dañ ko jur ñun moko jur ki dafa am yaay bopam am bay bopam mané xam yow waxuma ak yow seytane nga ah yow ya li gëna nek bu fa jifa yow so ñewé fekk ñi bokk nday ñi bokk bay ñi bu all no ñun ñepp ñu jaamu ben yalla bi yow nga lool du fi am yow kay bënd ina fekk nga yéfer yéfer yow bëgg yow nek existé woon amana fenn ki kenn da ka jur ki kenn duñu ko ki baaxu ci kër ki lay tass kër yow yow la yow xana ki da am lu la tass yow gamo yalla tay gamo yalla suba te existé wo yow existé wo ben yo ah existé suba existé wu dina am ay dom ah loolu ñu def yaako jur eh yaako xamal eh lepp mu xamal la jur dom du ben di mu nga jur dom te do ah yow amo ben di yow ay amo ben di amu lu la yëgal yow sa jëkkeer yalla bax ba mënul dara mo tous la pour vous yow la nga deugal mo ko yaangi ci man xam lu meuna lu meunu waw yow lo meuna yow nga xam lu meuna fa jëkkeer mënul dara mënul la yëngal ma ko wax ma tay ci bul ma laal li amna ko kay laal bebe gañ ko laal ma ko dan ci ko rek man ma laal wax ju ko xamal dama dan dama bi ci bopam laal do ko man muy melna lepp lepp di naaw
ma tay bama def le pas le sap sa borom ko di garangal doxal dem am am problème ñaka jom ñaka jom way sama jom di ngeen bay ci ni wala ngeen bayal ci na eh mané xam ba bané ah dafa bax waaw kala bu normalé bu mu né santé mu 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 bax jek rafet duñ ko wax xam nga yow dina la xam nga yow dina la ñuus wa bu dafa bu yow xam yow rek ro yalla yow bu ko gëmo yalla tay yow gëmo yalla bi suba yow bu ko wër nga tok fi ngey wax jamuru jamuru sa jëgël bi mu na la dal yow legi dama la ngey wax li tass na sey jamu ah tass na sey jamu yow jëgël ah yow di ngay nekk ci kër gi nekk di yërlu waté di déglu parentère jamuru waw yow kan non la ko kala bi mënu ñu dara yow ah yow kéro yeen yeen wo fay turu jamur yow ba ci kërëm doge fi nga ne ci kërëm mëna lo ko dara ci kërëm day ci jabar jamur la ne yow da ngay sos man may sos yow bu ko wax odel yow xamul lu yeen yow saytane yow ya parce que yow do tok fi ki tok fi di jënd sama dom jënd ko duggal seen mu la ko wosi kañu jamande ak salam lolu ke sala way jënd ko mais soko jamm konan dedet arna bi yalla bi mo ne ñepp nañu bokk nday nañu bokk bay mané su fekke sa dañu nekk ci kër bi ñu juwo mané yalla yow nga fekke sa doom mu juwo ak xalam jigeen bi nga bokk du fi juwo mané yalla bu wax nañu bokk ne nañu bokk bay day fekke nga jëfé ko sa biir xol ñi baaxu ñu ñu baaxu ya mëna fen yow ya ya mëna dul ba yaangi ni ëmbal nga sa jabar bi muy wacc kër bi yëpp def nako ba ci ba ci ba ci mëni kenara mo way sama amuk jabar bu ko wax sama amuk jabar bu ko wax de mané bay no am salam tamit de duma am salam man ya man na fen yow ya daka fen yebu sa kanam ne ma ni wosu na do ay ay ndox sam leg mu jot wax nañu waxa wax ba ma gëna fi way la bimi man na fen way doxal sa caay du nepp yow xadi ci sedaa